kërug saxoo diyaale xayrul wara waa Makka duñ ko jaale waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu dellu si yóbbu Ahmadul Mbakkiyu déedéet danga koy mën a boole soo demee nag ba yëg la mën a ko boole nga doog a bàyyi ko te booy ji jaamu yàlla rawatina guddi gi am na sans masque yu ci bari buñ dog xasee jot day jàpp ne la leen rawoon ci bëccëg gi lépp dañ ko war a dabaat déedéet da ngay def lu yem rek boo defee yow li des da nga ko mën a dëgërloo ngir lan mën a taxaw naa fi la guddi gis ngeen bu ñu xoolee jàkk yi Sëñ Tuubaa yëpp wala jàkk yi nga xam ne nii jamono Sëñ Tuubaa yi fi nekk rek dafa nekk kaamil alquran la ñuy taxawal ci koor gi ba mu jeex tàkk ñun ñii ku ci nekk kenn war nga boo jëmu ci jumaa ja war ngaa mën a wut sa fukki rakka ak ñaar yoo xam ne war nga koy mën di laaj la sa guddi ko jot fi may daaneele nag mooy xanaa di sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñëw nañ seet suñu ci lañ tàmbalee woon ci la ñuy tëj xam ne lii ngay def nag réer ci ñun lool di leen sant bu baax ci taxawaay bi rawatina nag ñi nga xam ne ay ndaw lañ ndax maa ngi koy di ñu bokk ngeen a bokk léegi nii rek bu leen neexoon mën ngeen a nekk ci leneen waaye yéen li leen yow mooy xëy na Sëriñ Tuubaa ba noppi dox jëm ca ndax waxtu bii ñu toll nii ak yéen am na ñoo xam ne li ñuy xeetewoo mooy jéem a wut ay billets di buuxante yéen nag yéen a ngi fii di buuxante ci xasida yi kuréel bu génn beneen ñëw loolu dañ leen ci sant bu baax ndax nun ak yéen sëriñ bi moo ñu boole da koy bokk taalibe yi lu bari mënuñu leen a ñàkk waaye yéeti mënuñu leen a ñàkk buñ dikkee fekk leen ci kaw yoon dañ naan alhamdulilah bu leen fekku ci kaw yoon tamit day bett rek waaye ala kulli xaal dañ leen jëli ba ñëw jëm leen teg ci yoon nañ góorgóorlu baax tamit jéem a jaar ci am njub yoon wi ngeen nekk bi am njub jàngeen ko léegi iyyaka na'budu wa nasta'inu fa innaka al-ma'budu wal mu'in dalaltana bika alayka ya raqib yaa man bihi lazim min xayri ajib gis nga kon ñaan gi Sëriñ Tuubaa di ñaanal julli di ngir lan ñu sax ci njub fi may daane la mooy yoon wi ngeen sax muy yoon wu baax bu leen ko bàyyi ndax bu ëllëgee ñi suñu borom bi taral ci ngeen bokk sëñ bi ne ukrimatul abraaru bin naimi wa kubbatil fujjaari fil jahim gis nga ñu baax ñu moom àjjana waaye ñu bon ñu moom sawar ñu bon inna lasina kafaru wamtanaw min tawbatin raaw jazaa'u ma sanaw gis nga ñi baax ñi nag fu jëm jazaa'u man jalla anil misaali nii qaala maa xaaba anil misaali alhamdulillahi bil intihaa'i ala ibni abdillahi sil bahaa'i baraatul muxtaari laysa taxfa illa ala man bi nakkaan yufa lil Mustafa wajjahtu maa qad sarafa li xayrina illa si safal gis nga kon yoon bu baax da ngay gis lu baax boo ko dee wax da ngay yëg ne yow yaa ngi wax lu baax kon nañ ci góorgóorlu bu baax jéem a njëkkante ci baax wa saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuun nañ ci góorgóorlu fexe ba baax inna al-abraara la fi na'iimin wa inna al-fujjaara la fi jahiim boo di rek inna al-abraara la fi na'iimin ala al-araa'iki yansuruun ta'rifu fi wujuuhihim nadrata an-na'iim yusqawna min rahiiqin makhtuum nga xam ne seen xar kanam yi dafay leer boo xasee nekk ci yoon bu baax leer mën ngay fanaanee sango yéen doo sango da doon tax a leer waaye boo nekkee ci njub da ngay amul leer yàlla ñu suñu borom dafa maa ngi jégal nas asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñaanal Cheikh Mahamadou Mountakha bu yàgg fi lool te am wér di ñaanal mboolem njabootu Sëñ Tuubaa yëpp borom bi yàggal leen fi te wéral leen naka noonu ñoo ngi nuyu ak di ziar bu baax sëriñ bii nga xamante moom Sëriñ Abo Mbàkke
di ko ñaanal borom bi guddal fanam te wéral ko te mboolem mu bëgg a liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba maamam njër mu àggale ko ci ne mu ko bëggee. balay sa wax naa la ko sànq mais naa la dañ leen di ñaanal nga yàgg fi ndax yéen seenu yàgg fi ci la suñu defaru ne kon yàlla ngeen fi yàgg loolu yàlla nekk noonu balay sa ñu ngi lay seedeel suñu kóllëre bu dox ci diggante daayira Nuuru Daarayni ak daayira soppay Serigne Saliou bii di Xadaa'il Fadaa'il kóllëre la boo xamante ni moo ngi tàmbalee ci suñu diggante jëwriñ suñu Adama Faye ak jëwriñ suñu Mor Talla ak mbokk yu mbokk lañ kuréel bi fa la tàmbalee defe naa ñun dañoo ñëw fekk ko fi suñu Mor Talla mii nag borom bi moo dal lu gën a jafe ci àdduna moo ko dal mooy mag mu yar dafa jafe te loolu moo ko dal kon ñu ngi koy ñaanal borom bi duddal faram te wéral ko ñoo ngi leen di seedeel ni ndax dañ leen ko waxoon ni leen ñëw ngeen fi te na ngeen xam ne jam ngeen ñu ci suñu boobu xol waaye ñu nente ni ñëw te Cheikh Blan Sëñ Blan Mbacké day wax ni nit de fi ngay xamee ni nit la ay waxi démb ak ay jëfi tey bi ñu méngoo xam ni nit la kon loolu moo doon yéene yi waaye ñu ñëw fi fekk fi suñu ay mbokki daal bi yu baax yoo xamante ni defe naa ñun mënuñoo am lu gën lii ndax lii nii ñuy def ni njàngoo xasida yi daal yi yëpp duñu ci daal sëriñ bi la rek moom la soob ndax dafa wax ni man kat maa tànn te bi may tànn raj loo wu ma samay bët naqariwul ku ma tànn man la soob ku ma bàyyi man la soob kon nañu xam ne ñun dañoo soob Sëriñ Tuubaa ndax bu dee ñàkk temps Sëriñ Tuubaa gën a ñàkk temps ñëpp kon ñun bu ñu jaralee sëriñ bi mu am temps tànn nañu xool tànn gi ñu tànn Sëriñ Tuubaa ba war a joxale suñu bopp ak yenn yi kon ñun dañoo soob Sëriñ Tuubaa ndax Cheikh Blan nit mas naa ñëw ci moom ne ko ah man kat Mbàkke ak maa bëgg sa baay lool suñ bi ne ko boo bëggee sama baay lan moo tey jébbulu mu ko sa baay day tànne ba muy tànn diw ak diw fa la ma fekk waaye man damaa tànnul moo tax jébbulu moom kon nañu gëm ne li nga tànn ñun Sëriñ Tuubaa si moo ñu tànnal boppam ni ki noonu ñoo ngi leen di ndokkale bu baax ci ziar bi nga xamante ne moom ngeen dëgmal te ñaan borom bi kàttanal leen ba yéene ju ngeen ci am rek ñu mottali ko ci barke borom Tuubaa di leen wax ni ñun moom sant nañu lool suñu xol sedd na lool waaye yàlla dafa dogal ñun ñii di waa daayira Xadaa'il Fadaa'il dañoo dëgmal bis boo xamante ñi sant Serigne Saliou Mbacké di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha bis boobu nag dëpp ko le 14 mai 2022 fii ci kër Ndeye Fall le 13 ak le 14 lay doon ndax mbir mi xasida yeeg lépp waaye mbirum Sëriñ Tuubaa fu mu mën a jaar day saf si xiir kon le 13 bii di àjjuma ci la ñuy def guddig maam Cheikh Ibrahima Fall ndax Sëriñ Tuubaa moom kenn du ko wax te tuddoo seet loolu moom lu yàlla dogal la ba kenn mënu ci dara kon mooy le 13 bi ak le 14 bis bi nag balay sa ñoo ngi lay ñaanal di lay ñaanal nga ñoo ngi lay yalwaan ci sa mbaax ak sa kàttan nga dimbali ñu si nga ñaanal ñu si bis bi lépp taw feexe waaw ñu ngi la ci ñu ngi ci soog sàkku sa teewaay bu baax a baax ak mboolem daayira Nuuru Daarayni defe naa jëw di suñu waxtaan la kon dama lay daal di jox mi ngi nii lettre de invitation d'honneur mi ngi noonu daayira Nuuru Daarayni kon mi ngi noonu loolu bokk na ci li nga xamante ne li gën a sabab ñëw bi loolu ci la bokk bis bi nag defe naa ren jii mooy 9e édition ci ren 2022 bi ñu fas yéene koo def defe naa daaw ñu jotoon nañu fee ñëw doon leen yaatal ci bis bi te li ci kiimaane mooy ci kër gii la woon fi lañ leen fekkoon ci kër gii ci salle bi fi lañ leen fekkoon doon wax ci bis bi waaye ba ñu ko jàppee ndoog li xewoon ci corona beeg yooyu moo taxoon ñu ranal ko ba beneen yoon kon na ngeen xam ne bis baa ñu ngi ci woo mboolem ku bokk Nuuru Daarayni di ci woo jëwriñ yëpp nag di sàkku seen teewaay bu baax a baax di leen wax ni dañoo am limu xasida yoo xamante ne dañu koy barkeeloo waaye lu jëm ci limu Nuuru Daarayni moom bàyyee nañ leen ko limu xasida Nuuru Daarayni bàyyee nañ leen ko seen lim kon loolu ñoo leen koy yaatal bu baax a baax di leen wax ni mbooleem li jot a xew ci daayira tey bii ak yu weesu yëpp su ngeen ko bëggee gisaat mën ngeen a dem ci YouTube wala fu ngeen mën a dem Facebook
3S TV mooy daara sopp sëñ Saliou bu ngeen duggee ci mboolem jumtuwaayu xarala yi di ngeen ko fa gis mboolem lu ngeen bëgg a xam ci waxtaan wi sëñ bi doon waxtaan wi lépp rek lu leen ci rëcc bu ngeen duggee foofa di ngeen ko mën a am ñoo ngi leen di seedeel ni daal sant nañu lool sant nañu bu wér-wér kontaan nañu lool da di yëfi murit buñ boo koy def ba ku bokk ci sëñ Tuubaa teew fa daanaka da ngay daal di am ngànt wax sax daal di wàcc ndax ñun sëñ bi moo ñu dimbali ba ñu tàll def lii ku ko tal rek sëñ bee tax kon balay seen ñu ngi lay ñaanal baax borom bi kàttanal la defal la jàmm guddal sa fan te wéral la ñoo ngi tuubaat kàddu yu baax na ngeen xam ne lu fi dëng rek ci ñun la lu fi dëng ci ñun la waaye sëñ bi moom matale na lu fi jubit ñu sante ko sëriñ bi